ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte bu bët set moo tax ma ne yàlla na ko yàlla dimbali ba bu mu jéem sax xaru on sait jamais parce que boo gisee nit di xaru ci kaw suuf dafa am lu ko naqari nit bu xaroo rek c'est parce que dafa toog waxtaan ak njëganaayam ne xaaral ma def lii parce que am na lu ma métti am naa déception la plupart nit bu xaroo déception mooy tax mu xaru yenn gàcce yi xejul ci nit ñi bokk nitey lay waxal yenn gàcce yi xejul ci nit moo tax fee mu toog miira ko wër lu pénitencier nekk foofu duñ ñëw toog ci buntu bi di la surveiller déedéet bu nga nekkee seen biir nekk ñoom fële la ñuy toog ci biir kaso bi kaso nit buñ la tëjee pénitencier bu ñuy tëj buntu bi dem na yoonam pénitencier bi ñëw toog ci buntu nekk bi di leen xool lu ngeen di def déedéet dañuy tëj buntu bi mu dem fële poste de police mu toogi foofu yéene nekk ci biir wala nga seetaan télé wala nga nelaw wala ngeen di lido wala di waxtaan mais waxuma mooy am foofu mur la mën na jékki-jékki rek dóor boppam ci mur bi pour rey boppam pour gaañ boppam waaw parce que yenn nee naa la gàcce yi xejul ci góor am na yoo xam ne sa dee da koy gën am na yoo xam ne sa dee da koy gën moo tax c'est vrai même bu dee elle est fautif jëf na jëf ju ñaaw ji mais yàlla dafa defal tamit ñu nit ay doomu aadama lañ te wax dëgg fa yàlla c'est vrai rey nit ñaaw na lool rey nit bon na lool mais du ñu dem di yéene nit ki ba àddunaam tamit tukki ba àddunaam yàqu parce qu'on ne sait jamais dans la vie faatum bakkan nu mu mel ku ko def nga toog mel ni defoo non dañ la ko jiin parce que c'est très grave boo taree toog di xalaat man kan laa rey ak li ñu wax si ku rey ëllëg foo jëm ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ ne dañ ñu jàngal muy si diine chrétien beeg si musulman beeg yàlla sunu borom nee na ku faat nit te tey ko sa kër du nekk fenn fu dul safara ku faat nit te tey ko nag mën nga dawal sa oto nit di jéggi nga accidenté mbëkk ko mu dee souvent dañu ne loolu tayoo ko mais nga dem nga commandité wala nga yëg wala nga yóbbanti ba ñu faat nit bu dee nit nga doo dund ndeysaan ma kalif bu Sonko yaa mën a dóol baal naa la mën naa la bloqué mais duma la bloqué yaa ngi def photo Ousmane Sonko mais yaa ngi ne yaa maa ngi dóol mais amul solo souvent sax gars yi ne ma kalifan bul tontu yenn commentaire yi négatif yi mën naa bës sama loxo rek bu ma la bloqué dootoo gisat sama live à vie wax ma la mute de bloqué bu dee jàngoo wala sa cuukeel bi sa ginnaaw taat bi la nekk it ma xam li may wax nii lan nga si ne da ngay duul dañ ñu yëgal ni que ku faat nit te tay ko safara nga jëm nga ne loolu damay fen ku faat nit ngay jullit wala ngay chrétien nga rey nit te tay ko sa kër ëllëg safara la bu dee
donc coach su ginnaaw bi mu la nuyoo dégg nga lu psychologue bi wax ak yooyu xëy na am na loo si bëggoon dolli ak yeneen donc maa ngi lay déglu ginnaaw bi mu la nuyoo frère. voilà auzubillah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullah Kali mon très cher frère maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar maa ngi lay jox sa wàccuwaay sincèrement parfois nag sans blague damay préféré laataa may yéeg ma toog di la déglu di reetaan quoi sincèrement reetaan naa ba sonn mais bon comme dab rek ñaanalaat la di wax yàlla yàlla sàmm la yàlla aar la yàlla kàttanal la yàlla làkk la fu yàq yeggul ci ba jàkke weer wu sell bi nga xamante ne lañ dugg muy weer yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla mi am lépp mën lépp yàlla la defal tawfeex ak taysiir yàlla sàmm la aar la bu baax a baax te yàlla guddal say fan nag parce que sincèrement Sénégal soxla nañ ñu mel ni yow quoi des personnes de haute facture yoo xamante ne au moins li ñuy def dina am quintessence Kali directement rek mooy le grand psychologue bi wax tout xëy na suñu domaine la dugg dafa wax yu am solo yoo xamante ne c'est à retenir muy wax yoo xam peut-être dinaa si yokk rek man dama si yokk ñaari aspect mais dafa am phase yu mu wax yoo xamante ne il faut ñu bëri ñu bàyyi si xel muy phase bi ñuy tuddee phase de dénégation Kali xam nga maanaam nag duggum kaso dafa jombul kenn mais kaso mooy loo xamante ne nit bi du si préparé wu psychologiquement surtout asgor c'est-à-dire asgor du si préparé wu psychologiquement quoi maanaam asgor foo ko yóbbee kaso rek mooy d'abord da nga ko bett et si phase boobu noonu da ngay toll ci phase bu ñu tuddee phase de délit c'est-à-dire phase bu métti la Kali phase bi gën a métti bokk na ci dénégation wala phase de délit phase yu métti la xam nga lu tax phase la yoo xamante ne liy njëkk a dal doomu aadama bi mooy rëccu c'est-à-dire phase la boo xamante ne soit di nga rëccu su doon sama xarit diw dootuma ànd ak moom ay waay su ma yëgoon du ma ànd ak moom wala fi bërëb bi ma dem su ma yëgoon du ma fa dem li ma def su ma yëgoon du ma ko def et que au final Kali phase boobu dafa garaaw de telle sorte que après dinaa la wax yan conséquences lay indi et je remercie encore une fois le grand monsieur parce que phase la boo xamante ne xam nga miinagoo c'est-à-dire miinagoo gor nga xamagoo du sa yëf et tout ça et que phase boobu c'est-à-dire da ngay am lu ñu tuddee stress la peur da ngay stressé wu tout temps parce que yëf yi situation yi day ñëw mais de manière boo xamante ne perturbante mais li grave mooy toujours tu es animé par la peur et li gën a grave mooy parfois sax tu es absent ni nga nekk sax mun nañuy wax ak yow fekk sa xel mi sax xalaat moo ngi feneen on peut même t'appeler mun nañ tudd sa tur Kaliphone des milliers de fois doo ko sax bàyyi xel na ñu ngi lay woo nit dina la jege sax Kali maa mu tàpp la doo ko yëg parce que phase boobu mais beneen phase bi mu wax muy phase boo xamante ne nag li koy indi parce que xëy na moom daf ko cité mais waxul li koy indi mooy phase bi ñu tuddee phase d'acceptation phase boobu li tax mu am solo phase la boo xamante ne mooy sa mbokk soo ko amee mu dugg kaso doo ko beddi doo ko bàyyi mais phase la boo xamante ne léeg-léeg li lay dimbali mooy fañ la tëj day am benn nit boo xamante ne dafay xam dafay miin dafay yàgg kooku moo lay indi ci phase d'acceptation maanaam kooku moo lay njëkk a dalal kooku mooy indi phase boo xamante ne moo lay wax ne non dalal jàmm fii xoolal dara amu fii maanaam kaso jombul kenn ñëpp lay dalam yow fii du sa place gëmloo na sax yow fii du sa place amaana di nga fi génn mais ci phase d'acceptation boobu Kali si la am ñetti mbir yu garaaw si lay ñëw mooy phase boobu ngay wuti ji li nga xamante ne mooy solution par exemple ci biir phase boobu ngay xalaat wut sa avocat pour génn ci biir phase boobu ngay def démarche yooyu et ci phase boobu ngay def lu nga tuddee libération mais xam nga Kali nag li garaaw ci cas bi am surtout ay cas mandat de dépôt wala cas yoo xamante ne Kali dañoo tëj ni que ay peine yu ëpp 5 ans attention foofu nag xëy na moom ñaari phase yi mu waxul foofu laa koy indee mooy dafa am benn phase bu ñu tuddee mooy phase obscure Kali phase la boo xamante ne psychologiquement ñun boo xoolee ñi ñuy fay ñëpp
Sénégal nag dañoo baaxoo leen mooy Sénégal bi il faut mu génn kaso door a gis psychologue c'est-à-dire Sénégal bi du def ay entretien maanaam si biir psychologue yi duñ def entretien ci biir kaso bi et tout ça Sénégal par exemple ñun suñ cabinet ñi ngay recevoir mooy ay nit la yoo xamante ne dañoo génn kaso ba pare ñooñu la ñuy sentir que ne soit dañuy am une perturbation ou quelque chose ñooñu ngay recevoir mais xam nga Kali phase obscure des phases bu dangereuse surtout nit ñoo xamante ne le plus souvent seen peine yi dafay dépasser 5 ans par exemple xam nga Kali soo tàmmoon génn sangu ba set sol sa yére mu set nga dem seeti Kaliphone wala allo Kali naka waar nice maa ngi ñëw ñu daje wala amoon temps génn dem doxante ji def say shooting def say achat wala amoon temps par exemple dem say soirée dem say yi nga tàmmoon maanaam say activité yi nga xamante ne da nga ko daan def Kali nga toog pendant 2 ans tu ne l'as pas fait une maladie peut le faire nit dina feebar ñaari at ça peut se comprendre nit dina feebar sax ñetti at mais Kali ça des symptômes classiques bi nekk si doomu aadama su dépasser 3 ans si sa activité yi nga doon def defatoo ko rek là commencera ce qu'on appelle une perturbation de conscience un peu maanaam dafay am benn perturbation boo xamante ne loolee moo mun a dofloo nit Kali loolee moo mun a beddiloo nit loolu dafay dem ba au final sa Kali même couleur gis nga couleur bi ma xool sa yére ma xam ne couleur bu noir la parfois j'oublie que ne c'est la couleur noire c'est-à-dire phase yooyu da nga siy toll nga gis nit ki àdduna dootu ko safati mais xam nga phase yooyu li tax mu garaaw Kali phase la boo xamante ne ñu bëri mun nañ ci dof parce que da ngay rëccu mais chaque jour scénario bi nga defoon ba tax nga dugg kaso day ñëwaat imagine nag su dee kaaw nabu bi scénario bi mooy lan mooy su fekkee dafa manigancé woon la rey ñu koy tegalaat vidéo boobu ci kanamam c'est-à-dire saa yu ñëwee dafay am une perturbation comme mun na ko dofloo c'est-à-dire on le sait pas je vous le dis hein mais que bu mu leen bett suba suñu leen waxee mu ngi waxtu suba bu ñu leen waxee mu ngi toog di saaga boppam suba bu ñu leen waxee mu ngi mbëkk miiri suba bu ñu leen waxee mu ngi def c'est-à-dire bu ñu leen bett parce que nit la c'est-à-dire nit la et surtout c'est une personne ordinaire c'est pas une personne boo xamante ne mentalement préparé wul na lool psychologiquement préparé wul na lool donc c'est une personne ordinaire loolu mun a doon loo xamante ne daf koy dal mooy ay perte de mémoire yoo xamante ne benn mais beneen bi gën a grave mooy daf koy dugal lu ñu tuddee agressivité assur mooy ay actam soit day agressif wa ila mu doon ay actes yoo xamante ne day nonchalant et attention parce que kaso ñu si bëri du ñu préféré beneen bi mooy acte boo xamante ne c'est-à-dire da ngay yem da ngay calme et tout ça ndax xëy na da ngay jàpp ne soo yemee soo calmé mooy dinañ la dal léegi au final da ngay bëgg riposter comme ni nit ñi di defee et que foofu daf lay changer loo si sa étape bi nga nekkoon léegi loolu nag nous on l'appelle sebam foo ko déggee rek mooy nit bi Kali simmeeku na léegi am na beneen attitude boo xamante ne dafay am fu mu koy dugal fu Kali su neex léegi nag xam nga Kali nag il faut qu'on puisse musoon nga ko wax sa live xam nga Kali li tax mooy wax ne man je préfère sa live boo fàttali ko Kali biñ doon waxu prison wu Sénégal yi musoon nañ souligner mooy nu ñu war a taxawoo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir prison yi ñu ngi doon souligner sax pourquoi pas def ay débat psychologique ak ñoom interagir ak ñoom indi waar leen xam nga Kali maanaam normalement dans les normes chaque 3 mois pour bépp nit bu ñu tëj ci kaso chaque 3 mois war nga am minimum benn séance spirituelle boo xamante ne dafay tax nga def question réponse mais it nga am une orientation de base appelée boo xamante ne moo lay dimbali yow mi ñu tëj pour que au moins parce que kii ñëw di la defar des sciences psychologiques c'est juste pour mu changer sa tempérament spirituel benn sa base logique bi nga xamante ne moom ngay doxee mais beneen bi garaaw mooy daf lay defaral sa normotype nag soo ko déggee mooy nit bi nga xamante ne dafa découragé en disant que ne man bokkatuma man mënatu affaire wala man mënatuma bokk maanaam pas ne ce n'est plus sax man bokkatuma mais c'est-à-dire man mënatuma bokk et man mënatuma bokk boobu mooy laataa nit ñi di la beddi yow yaa beddi sa bopp et phase yooyu dafa garaaw ba Kali est-ce que xam nga bëri na ay nit yoo xamante ne ñëpp seedaloon nañ leen lu baax laata péjoratif wala une mémorisation positive et dans une mémorisation péjorative mooy daf lay yàq daf lay détruire mais daf lay accorder le benn comportement bu bees boo xamante ne xamoo ko woon mu ngi mel ni ku dul woon tux commencé tux
ku du woon naan commencé naan quelqu'un boo xamante ne xamul woon yéen mais environnement bu mu am ñoo ko gëmloo lii nga war a def lii nga war a def quelqu'un boo xamante ne daa amoon kersa mu ne mais attention aussi mun na am des périodes positives muy nit bu bëri woon wax nit bu woowoon bët nit bu soxoroon nit boobu génn mel ni en fait dafa beddi àdduna moo gën a calme moo lay delloo ci yàlla moo lay wax et par là c'est-à-dire foofu la phase yooyu ak yooyu mooy parfois mun nga am bu positif mais attention mun nga am bu péjoratif comme bu persillé voire même négatif donc en somme juste rek pour santaat encore une fois ce qu'a dit ce fameux professeur bi nga xamante ne moom nga fi jàllal sànq parce que tout à fait li mu wax yëpp c'est la psychologie li mu wax yëpp c'est des choses yu pertinentes yoo xamante ne tey peut-être booy yi def première année deuxième année sax dañ koy jàng rawatina nag soo nekkee en degré 3 da ngay def phase après te effectivement nag xëy na loolu la suñu gouvernement bi waroon gën a mun a jëf mooy fexe aider ñi nga xamante ne caabi féete na leen ginnaaw pour que ñu bañ a génn yàqu au contraire sax mun nañ génn am un grand changement positif boo xamante ne moo leen di dimbali pour que ñu mun a bokkaat ci société bi ndax kali li gën a garaaw kali c'est grave la société sénégalaise nu muy accueillir ku dem kaso c'est-à-dire dafa am benn réputation bu ñu am ci yow benn xalaat bu ñu am ci yow nit bu dugg kaso rek c'est-à-dire peu importe lan moo la dugal kaso noo duggee kaso ñun dañoo am benn jugement boo xamante ne dañ ko am ci nit bu caabi féete ginnaaw on ne cherche même pas à savoir lan moo tax lan moo lii et li gën a garaaw ñun ñoo lay pousser nga delluwaat ci beneen askan parce que ñoo la naan bokkoo si ñun léegi yow tu te dis que ne noo kon ci bande yi laa bokk ci def ko tu bon li laa bokk ci ñu yées ñi laa bokk et au final tu préfères retourner là-bas où tu te sens à l'aise alors que l'objectif c'était quoi mooy te donner une confirmation que tu fais partie de nous mais te prouver que ne c'est-à-dire doomu aadama bu ci nekk lii mooy wane ne dëggantaan ce qui doit te rendre fort mooy c'est des erreurs que tu as fait toi-même que tu puisses reconnaître et te dire que ne au moins tu vas tourner cette page pour écrire dans une page blanche boo xamante ne li nga siy bind c'est des choses positives yoo xamante ne mun na améliorer sa subconscience donc là je préfère pour un début rek nuyoo lool et di wax ne encore une fois Kali merci beaucoup man nag léeg-léeg soo gisee may yéex a yéeg damay préféré di la déglu parce que commencement yi moo neex damay reetaan ba sonn mais man ak madame ñooy toog ci côté bi mais dañuy reetaan ba sonn am na solo maa ngi nuyuwaat sa madame di nuyuwaat sa waa kër bu baax plaisir la aussi ma lay dalal tout le temps fii nga xam ne sa kër la donc ma lay jaajëfalaat boo waxee rek ñi nga xam ne dañoo toog di déglu dinañ xam ne kii di wax vraiment ku maîtriser lu muy wax la nu mu koy waxee ànd naag dal ni mu koy waxee tamit dana dugg ci biir nopp xam nga problème mooy nit ñi dinañu def tour des live mais souvent nga dégg cok nit ñi seen nopp yi ñoo sonn si cok bi ñoom dañoo bëgg loo xamante ni day dugg naajement seen biir nopp ñu dugal ko seen biir xel di xalaat kii lu mu wax nii kana good fine moo tax man vraiment comme ni koy waxee rek man bu ma lay déglu j'ai envie de la déglu comme ni Aziz Dabala si laa ko tontu ne ko sawa nan la ñuy def ba mën si jot ak fan la terrain bi nekk bon jot na ma yëgal ne terrain bi Thiès la nekk na rendez-vous suba sama frère bi fu ñu nar a dajee côté Yëmbal Kër Massar ñu ànd si oto ba Thiès buy ñëw na àndaale carte d'identité maire bi bu ko defee bu ñu eggee ba foofu ñu bind signé def décharge yëpp mu jël kayiti mu jox ko frère Aziz Dabala bu ko defee maire bi téye kayiti bu ko defee waajooju wàccoon ak ñoom loolu nag vraiment c'est à remercier c'est à saluer donc ñi am bu ñu doon dimbali ñu tane as tuut rek loolu day neex encore ñu jaajëfal wutul sax ku tudd turam parce que ba léegi nii xamuleen nu mu tudd kon wutu si tur ba léegi amuleen numéro téléphone am kon wutul te si sutura la ko defee dafa dugg ak man message si suuf WhatsApp TikTok bind ma xool profilam tontu ko it déetawaay dafa joxe numéro téléphone am France joxe numéro téléphone am Sénégal actuellement mu ngi Sénégal ñaar yëpp la joxe xam nga ku bëgg lu leer mooy def loolu te it ñee ba ñu wootee jotuñu boîte vocale xam nga nit sax mënoon nañoo joxe numéro
fekk numéro paate la joxe nga woote ñu ne la numéro bi existé wul ak yu kenn xamul mais xam na ni bu ko defee boppam lay nax lu waay def sa bopp mais toog na gis na yërmande gu mu am ci Aziz Dabala te mën naa ne peut-être sax xamu ko mais yërëm na bu dee yàlla may na ko mu am ay terrain yu bari mu yëkkati benn terrain may du ko wàññi dara yàlla koy bindal tiyaaba te li mu def insha allahu rabbihi yokkute rek la si jële donc encore une fois pour confirmer leen Aïda jël na numéro waa ji jox ko grand frère Aziz Dabala grand frère Aziz Dabala woona waa ji ba am na numéro ba nee na ko suba ñu daje béréb sàngam ko te yëmbal wala Kër Masaar ñu daal di ànd ba Thiès numéro parcelle bi sax wax dëgg fa yàlla jox na ma ko mu ngi si message yi nee na ma maire bi may naa ko terrain numéro parcelle bi terrain bi daal am na këyit nañu jàppale yaay Aziz moo tax kali famille bi yëpp kontaan nañu si yow ma ne leen man li sama wareef rek laa def yàlla bu dogalee yéen mënu leen wax ci réseaux sociaux peut-être bu ngeen wootee nit ñi duñ leen déglu ñun yàlla kàttanal nañ ñu ba bu ñu waxee même bu dee 10 personnes ñu ñuy déglu kon ñu ñëw ne sénégalais yi ku am astuur jàppaleel famille Aziz Dabala loolu duñu wàññil ñaari salaamaaleykum te xaar ñu ci yéen it ngeen yëkkati fukki dërëm ne am wala leneen wallahi wal azim bañ ma ko waxee fii ne defal ket munoon naa jël sama numéro téléphone ne sénégalais yi képp kuy dimbali Aziz Dabala sama numéro sangam gars yi di wéef ba xaalis bu tollee 1000 francs mu ñëw jox leen téeméer jël téeméer mais dama ne dërëm bu mu jaar si man numéro Aïda nga kii wala kee mais dañoo ne sénégalais yépp ñu ngi leen di woo ku am dërëm ñaar dërëm ñett dërëm envoyé ko si numéro Wave bi ñoom dinañ si jot dinañ si mën a def dépense en attendant comme Aziz moo nekkoon seen loxo ba yàlla di andi leneen donc sénégalais yëpp nga xam ne participer nañu ak ñi nga xam ne bëggoon nañu participer te xëy na loxo jotul ginnaaw ñooñu ñëpp seen yéene egg na yàlla borom bi fay leen seen xol yàlla bindal leen ay baraaje ay tiyaaba ba li ngeen def incha allah yàlla bu leen ku rëccu donc xëy na am na loo bëggoon doole coach si waa ji geste bu mu def geste bu rafet bi jël terrain 200 mètres carrés jagleel ko ki nga xam ne mooy yaayu Aziz Dabala ay na loo si bëggoon a dolli. vraiment xam nga kali maanaam waa ji dafa def geste boo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko doon def maanaam yonent bi moo doon def ne su saxaaba yi wala seeni mbokk wala kenn wàññeeku mu daan wax ne rek fa'alaytani bil xasanaat wa fa'alaytani daal xasana bil mulk mu ne c'est-à-dire bokk na si ni ngay dimbalee sa moroom jullit yàlla yokk la ay xasanaat yu bari mooy que ne nit bi nga xamante ne dafa am toll ci ku wàññeeku ci ab kenn moo xam njabootam wala kenn ku ko mënuloon rek mooy bokk na julli di boole seeni doole def ko kon c'est-à-dire loolu day sunna bu rafet bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def maanaam waa ji acte boobu la def et de passage aussi keroog bi laay fi liwee am na kilifa gu mag ci réew mi boo xamante ne soxnaam moo ma woo xam nga man sama beneen téléphone bi la sa numéro bi nekkoon mooy sa 400 bi je l'ai perdu et que moo tax après inchallah kali il faut que nga joxaan ma sa numéro boobu noonu 67 78 496 99 67 bu dee da nga nekk diaspora bu lay laaj tur da ngay def Aïda Ba 78 496 99 67 képp ku am looy Wave boo ko Wavee directement si Aïda Ba moo koy jot di sëru si Abdoul Aziz Ba encore coach bismillah. Voilà donc merci beaucoup man sax keroog dama fàtte woon enregistrer numéro bi loolu tax j'avais pas contribué mais inchallah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam léegi balaa mooy wàcc live dinaa contribuer inchallah et que defal ko képp koo xamante ne bëggoon nga contribuer te xëy na mënoo ko wala sa loxo moo yeggul sa ginnaaw inchallah mais xam nga kali damay wax rek mooy waa ji si à féliciter
c'est à encourager, c'est à remercier, mais nit la bu ñu war a ñaanal parce que xam nga Kali nag nga perte nit boo xamante ne ñëpp dañ ko seedal ci famille bi soutien de famille la maanaam ñooñu seen bras droit moo dem un quelqu'un qui leur aide nga dégg Aziz seen témoignage yi ay magam def ne su bu ñu musaana jàkk soo woowee Aziz sax balaa ngay yeggali mu faj sa soxla donc Aziz c'était pas un sàmbaalaar Aziz c'était pas un quelqu'un boo xamante ne la mu amoon da koy bazarde wala mu pasar ko ci feneen mais hormis lépp da nga koy dégg ne ay mbokkam ñoo ko seedeel ay nàmpatalam ñoo ko seedeel ay ñu mbokkal deret ñoo ko seedeel que ne alalam bokk leen kon ñooñu tey am nañ en fait am nañ benn manquement bu mooy defal yàlla te man kaane laahi kaan laahu lahu yàlla foo ko nekkale rek dalay nekkal kay lii mooy dëgg-dëgg defalal yàlla ndax al auzu bika bil hasana wa ta'alaytani dajja man da'alaytin barakum bi sams lii mooy par exemple nit bi jug jël ñàkkam bi gën a kawe bi gën a for comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu yëkkati ne maa ngi koy dem xare Badar rocci naa sama jaase jaayante ko lii la en fait c'est-à-dire tey jàppale famille bi mooy rocci sa jaase dem ndax nag islam nii lay nattee nit bu amoon fitu ñeme dem ànd ak yonent bi xeex ñun ñi bokkut ak moom jamono nii rek lañ mënoon wane ne am nañ fitu parce que yonent bi moo digle bàyyi fi kon digle bàyyam foofu boo koy jaayante rek dafay tekki ne yow boo bokkaloon ak yonent bi jamono di nga rocc sa jaase di nga dem xeex donc tey rocc soo la neexoon nga puuk Kali soo la neexoon nga wax def leen ko sama compte soo la neexoon nga ne non coach sama xarit la def leen ko numéro coach mais c'est-à-dire sa responsabilité bi nga am sa détermination bi nga am mais transparence ak dévouement bi nga am et que bëggoo gis leen ma ndax su doon yaa ngi wut def sa compte xëy na tu attendais à ce que nga pare dajale une somme de 10 millions ou 15 millions médiatiser ko wax àdduna yépp non pour en fait da nga siy jub xam nga yow boo koy def da nga siy jublu mooy pour leeral ñi lay yónnee voilà qu'est-ce que je suis 30 millions mooy yooyu yëpp yow dawale nga ko sa bopp alhamdulilah léegi nag liy def mooy dama koy ñaan képp koo xamante ne am nga ko yéene te mun ko te nga xam ne lii au moins du ñàkk jom moo tax ñu koy ñaan déedéet allahu akbar wallahi du ñàkk jom moo tax ñu koy ñaan xëy na amaana sax ñoom ñaanuñu ñun ñoo gis idée bu rafet rek yéene leen ko ndax kan ka fa jóge lan la tekki woon si ñoom ka fa jóge lan leen mënaloon ka fa jóge lan la doon def ci ñoom donc tey au moins Kali bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di fay ñi fi jaar ñëpp joxe ci Aziz Dabala mbaa yëngu ko xaddis bu wér ëllëg yom xiyam yàlla bu joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi nga xamante ne dañ laa bëggoon dañ laa soppoon dañ laa toppoon ba sa wax bu sell ba nga xamante ne te yow doo waxee sa naf su bakkan de loo wax man maa ko wax loolu nga amoon ci nit ñooñu bëggoon la topp la ba ñu tax ne sunna boobu nga fi bàyyi moom lañ doon defal am fayal ma leen te yàlla su boobaa nag bu ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi du ko jox man coach mais daf la koy jox yow Kaliphone parce que yaa taal sa life pendant des heures pour mettre lu benn yëf bu am jusqu'à ce que nga am une solution hautement pertinente une solution de haute facture qui n'était rien d'autre que mooy famille bi soxla nañ ko famille bi en fait elles sont dans le besoin donc tey ñun la war ñun ñi nga xamante ne xëy na ñun ñoo dëkk ak ñoom mais ñun ñi nga xamante ne xëy na amaana ñun au moins am nañ benn 100 francs bu ñu denc boo xamante ne mun nañ si jël juróom bi mbaa juróom ñaar bi dem séddale ko ak ñoom ngir yàlla yokk ko xasanaat donc yàlla na ëllëg yom a xiyam bu ko yàlla di fay yàlla na ko teg ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu teg ko sa loxo yow Kali su boobaa nga séddale waat ko ñun ñëpp ndax lii moom acte bu noble la c'est-à-dire lii acte bu nice la mais lii day dëgg rek Kali mooy en fait sa bëgg Sénégal xam nga man parfois quand je le dis les gens ne peuvent pas comprendre Kali gis nga seetlu nee naa la 6 mois yi ñu génn voire 5 mois yi ñu génn xoolal sa thème live yëpp c'est-à-dire dafay nekk au diapason
dafa nekk à la sécune de ce qui se passe et que li gën a grave mooy c'est coloré d'anti-applim yoo xamante ne moom la doomu aadama yi soxla mooy la ñuy wax li ñu siy jublu mooy d'abord ay analyse la mais yenn solution ñooy xam ne mun na nañ ko see teg pour maam donc Kali sincèrement bref pour ne pas rek gën a guddal pour wax ne wallahi sas bi moo waroon nekk Sénégalais bu ci nekk ngir jëmm yàlla ñuy julli ñaari rakk yoo xamante ne dañ la koy jagleel c'est-à-dire xam nga lu tax ñu la koy jagleel Kali da ngay def live buy dépasser plus de 10 000 personnes mais Kali su la neexoon sa live yooyu sincèrement na Kali lu la neex nga si wax yaa moom sa connexion yaa moom sa bopp mais xoolal kaawu Aziz Dabala bi dugal nga fi journaliste dugal nga fi psychologue dugal nga fi ay borom xel dugal nga fi des personnes yoo xamante ne macha allah ñu yàlla baaxale dugal nga fi sax ay imam ak oustaz dugal nga fi ay juriste dugal nga fi ku ci nekk pour lan pour ñu indi rek benn éclaircissement jusqu'à ce que Sénégal yi lay topp Kali am na ñenn ñoo xamante ne tiitaange moo leen daloon ba daaw ñu woon tëj sax seen buntu néeg yi mais tey live bi ñu doon topp moo leen delloo si waat seen xel mais live bi doon topp moo leen doon gunge ci kaw lal ba ñu dem ba xam ne dëgg-dëgg na gëm yàlla jot na pour ñu ànd donc bref yal na yàlla sàmm la waat yal na yàlla aaral la. amiin yal na yàlla kattanal ñu bokk lépp macha allah yow moom bul ñaan sax xam nga yow moom ñaan la plupart sax bul ko wax mu ngi si xol yi te xam naa ni saa yoo jullee yaa ngi ñaanal Kali di ñaanal bépp Sénégal kenn xamul ban gémmiñ bu barke lay nangu donc bu kenn xeeb ñaanu kenn tey benn Kali mën na toog ne yàlla na yàlla def jàmm Sénégal yàlla nangu ko di saxal jàmm ji ba faw yàlla na yàlla defal leen jàmm moo tax boo xoolee sama ubbite live dama leen di laaj mbaa yéen ngi am jàmm di leen wax base bu ne rek man moom maa ngi sant am naa jàmm mais ni ma amee jàmm it bëgg naa nga amee noonu jàmm parce que man bu ma amee jàmm te amu leen jàmm du neex parce que bu ma toogee fii ñu ne Sénégalais yi ñu ngi souffrir wala Sénégalais yi ñu ngi leen di boom ñu ngi leen di kii bu ma naroon tey coop mën naa ne du ma coop bu ma naroon dem tey liggéey da ngay ne doo mën a dem liggéey donc dañ dem ba nga xamante ni comme niñ koy waxee xëy na Sénégal léegi bi moo xaw a doy waar Sénégal léegi bi moo commencé yàqu jamono tërëdi mais boo xoolee Sénégalais bu njëkk yàlla dogal na ni ma xaw ko fekkee as tuut Sénégalais bi nga xam ne ay temps la solidarité bi amoon ci biir Sénégalais yi nee naa la da nga doon jóge Fuuta nga taxaw croisement Cambérène doon bëgg ñibbi Sacré-Cœur wala leneen amoo oto wala leneen nga gis nit ku la yëgal otom yóbbu la ba fi nga dëkk wala nit jëwle ñëwal sama kër fii la soriwul nga fanaan fa ba suba nga dem da doon am da nga doon gis nit jóge dëkk ba ñëw Dakar kër ne dama bëggoon tuur ndox ñu ne sunu toilette yi dafa fees fekk yow toilette yi feesul mais bañ nañu boo tuuree ndox nga dugg si wanag bi génne pistolet dem fekk ne ci biir dégg nga wala saalam nga rey on sait jamais te dañuy nag mieux vaut prévenir que guérir fagaru moo gën faju et puis noonu la fa demee moo tax tey war nañu delluwaat sunu Sénégal démb Sénégal gi taxoon ñu ne Sénégal pays de la teranga parce que am na lu tax ñu wax parce que boo gisee ñu ne la teranga rek c'est parce que on fait du bien loolu la sunu papa yi xamoon loolu la sunu yaay yi xamoon loolu la sunu maam yi xamoon Sénégal démb xamuñu ne kii ay Kali Haalpulaar la du añee kër séeréer yi déedéet foofu lay gën a mën a añee parti bii la bokk ñun bokk ñoo moom parti du lekk si ñun fii lay gën a lekk pour wax ne ko sunu waa parti ñoo gën a neex seen waa parti mais tey léegi loolu amatul da ngay gis waa parti X toog benn koñ yoo nga bokk parti Y booy ñëw da ngay wiiri parce que ragal nga jaar si waa parti X ñu fekk la foofu dóor la ba tëdd sa kaw te Sénégal googu lañ tollu tey xaw ma ndax yaa ngi may dégg Sénégal bu njëkk da ngay dox nga gis benn parti politique di lang si koñ di bâche di dagg soble nga jaar noonu nga ne leen seen soble yi neexul waay buñ la doon may milliard doo fa jaar buñ la doon may milliard
doo fa jaar séanceal nga jaar Tëngéej gis waa Pastef def seen bâche ñu ne Kaliphone a ngi ne sañoo sol tisetu Macky Sall romb fa dañ lay rey et pourquoi pour lan lu ñu bokk li moo ëpp Sonko lu ñu bokk li moo ëpp Macky Sall lu ñu bokk li moo ëpp parti politique mooy Sénégal mooy on est des êtres humains d'abord parce que da ngay gis léegi sax ci documentaire yi ñu lay woon golo buy ñëw ba ci wetu gaynde di ko wokk gaynde bi di ko naan nii te gaynde bi di ko rey te bu njëkk ba bu golo xamoon ne terrain bii gaynde fi taxawaalu golo du fa teg tànk wala nga jékki-jékki gis vidéo ci TikTok bi muus buy foo kaña yéen a koy gis te bu njëkk ba kaña bu sentiré zone bi muus a fi nekk day tegg ba yowmal xiyaam waa sagam animaux yi ñoo nekk jamono ñi ñu bëggante waxuma la ñun doomu aadama yi ñun les êtres humains dafa doy waar tournure boobu la tey maanaam ñun xelu mala yi la ñu yor ngeen baal ma mala yi jël sunu mais waaye yéen a ngi gis ci TikTok bi yéen a koy gis comme ni ma koy gisee da ngeen di gis muus ak xaj di foo di def nii di ko sante xew kenn du dóor keneen kenn du lekk keneen ki ñu dem ba juboo léegi nag Kaliphone mooy jékki-jékki ne xaaral ma dem Sacré-Cœur waay nu mu taxawee noonu rek benn kii du Kaliphone waaye sa nangam taan nday waay c'est parce que bokkuñ politique gis ci politique bokkuñu rek gis ci politique te yow nga gis Kaliphone être humain la comme yow doomu aadama la comme yow rawatina mën na ne sax jullit la peut-être comme yow wala chrétien la comme yow nga waroon ko gis saafonteeg moom naka mu gaañ naka yi tey da nga ñëwoon sama secteur naka bagage yi waaye naka sa leader bi sa leader bi mënul téye réew mi gaañ sama leader bi nañ ko jox réew mi waaye réew mi gaañ sa leader daf ko yàq non yàq ko c'est-à-dire mais mënatuñu bu bët set moo tax ma ne yàlla na ko yàlla dimbali ba bu mu jéem sax xaru on ne sait jamais parce que boo gisee nit di xaru ci kaw suuf dafa am lu ko naqari nit bu xaroo rek c'est parce que dafa toog waxtaan ak njëganaayam ne xaaral ma def lii parce que am na lu ma métti am naa déception la plupart nit bu xaroo déception mooy tax mu xaru yenn gàcce yi xejul ci nit ñi bokk nitey lay waxal yenn gàcce yi xejul ci nit moo tax fee mu toog miir a ko wër lu pénitencier nekk foofu duñ ñëw toog ci buntu bi di la surveiller déedéet bu nga nekkee seen biir néeg ñoom fële la ñuy toogi ci biir kaso bi kaso nit buñ la tëjee pénitencier bu ñuy tëj buntu bi dem na yoonam pénitencier bu ñëw toog ci buntu néeg bi di leen xool lu ngeen di def déedéet dañuy tëj buntu bi mu dem fële poste de police mu toogi foofu yéene nekk ci biir wala nga seetaan télé wala nga nelaw wala ngeen di lido wala di waxtaan mais waxuma mooy am foofu mur la mën na jékki-jékki rek dóor boppam ci mur bi pour rey boppam pour gaañ boppam waaw parce que yenn nee naa la gàcce yi xejul ci góor am na yoo xam ne sa dee da koy gën am na yoo xam ne sa dee da koy gën moo tax c'est vrai même bu dee elle est fautive jëf na jëf ju ñaaw ji mais yàlla dafa defal tamit ñu nit ay doomu aadama lañ te wax dëgg fa yàlla
c'est vrai ray nit ñaaw na lool ray nit bon na lool mais duñu dem di yéene nit ki ba àddunaam tamit tukki ba àddunaam yàqu parce qu'on ne sait jamais dans la vie faatum bakkan nu mu mel ku ko def nga toog mel ni defoo non dañ la ko jiin parce que c'est très grave boo taree toog di xalaat man kan laa rey ak li ñu wax si ku rey ëllëg foo jëm ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ ne dañ ñu jàngal muy si diine chrétienne beeg si musulman beeg yàlla sunu borom nee na ku faat nit te tey ko sa kër du nekk fenn fu dul safara ku faat nit te tey ko nag mën nga dawal sa oto nit di jéggi nga accidenté mbëkk ko mu dee souvent dañu ne loolu tayoo ko mais nga dem nga commandité wala nga yëg wala nga yóbbanti ba ñu faat nit bu dee nit nga doo dund ndeysaan ma kalif bu Sonko yaa mën a dóol baal naa la mën naa la bloqué mais duma la bloqué yaa ngi def photo Ousmane Sonko mais yaa ngi ne yaa maa ngi dóol mais amul solo souvent sax gars yi ne ma kalifan bul tontu yenn commentaire yi négatif yi mën naa bës sama loxo rek bu ma la bloqué dootoo gisat sama live à vie wax ma la mute de bloqué bu dee jàngoo wala sa cuukeel bi sa ginnaaw taat bi la nekk it ma xam li may wax nii lan nga si ne da ngay duul dañ ñu yëgal ni que ku faat nit te tay ko safara nga jëm nga ne loolu damay fen ku faat nit ngay jullit wala ngay chrétien nga rey nit te tay ko sa kër ëllëg safara la bu dee donc coach su ginnaaw bi mu la nuyoo dégg nga lu psychologue bi wax ak yooyu xëy na am na loo si bëggoon dolli ak yeneen donc maa ngi lay déglu ginnaaw bi mu la nuyoo frère. voilà ousbillah bismillah ina wali allah asalaamaaleykum wa rahmatullah Kali mon très cher frère maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar maa ngi lay jox sa wàccuwaay sincèrement parfois nag simple ak damay préféré laataa may yéeg ma toog di la déglu di reetaan quoi sincèrement reetaan naa ba sonn mais bon comme dab rek ñaanalaat na di wax yaana yàlla sàmm la yaana yàlla aar la yaana yàlla kàttanal la yaana yàlla làkk la fu yàq yeggul ci ba jàkke weer wu sell bi nga xamante ne lañ dugg muy weer yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla mi am lépp mën lépp yàlla la defal tawfeex ak taysiir yàlla sàmm la aar la bu baax a baax te yàlla guddal say fan nag parce que sincèrement Sénégal soxla nañ ñu mel ni yow quoi des personnes de haute facture yoo xamante ne au moins li ñuy def dina am quintessence Kali directement rek mooy le grand psychologue bi wax tout xëy na suñu domaine la dugg dafa wax yu am solo yoo xamante ne c'est à retenir muy wax yoo xam peut-être dinaa si yokk rek man dama si yokk ñaari aspect mais dafa am phase yu mu wax yoo xamante ne il faut ñu bëri ñu bàyyi si xel muy phase bi ñuy tuddee phase de dénégation Kali xam nga maanaam nag duggum kaso dafa jombul kenn mais kaso mooy loo xamante ne nit bi du si préparé wu psychologiquement surtout asgor c'est-à-dire asgor du si préparé wu psychologiquement quoi maanaam asgor foo ko yóbbee kaso rek mooy d'abord da nga ko bett et si phase boobu noonu da ngay toll ci phase bu ñu tuddee phase de délit c'est-à-dire phase bu métti la Kali phase bi gën a métti bokk na ci dénégation wala phase de délit phase yu métti la xam nga lu tax phase la yoo xamante ne liy njëkk a dal doomu aadama bi mooy rëccu c'est-à-dire phase la boo xamante ne soit di nga rëccu su doon sama xarit diw dootuma ànd ak moom ay waay su ma yëgoon duma ànd ak moom wala fi bërëb bi ma dem su ma yëgoon duma fa dem li ma def su ma yëgoon duma ko def et que au final Kali
phase boobu dafa garaaw de telle sorte que après dinaa la wax yan conséquences lay indi et je remercie encore une fois le grand monsieur parce que phase la boo xamante ne xam nga miinagoo c'est-à-dire miinagoo gor nga xamagoo du sa yëf et tout ça et que phase boobu c'est-à-dire da ngay am lu ñu tuddee stress la peur da ngay stressé wu tout le temps parce que yëf yi situation yi day ñëw mais de manière boo xamante ne perturbante mais li grave mooy toujours tu es animé par la peur et li gën a grave mooy parfois sax tu es absent nii nga nekk sax mun nañuy wax ak yow fekk sa xel mi sax xalaat moo ngi feneen on peut même t'appeler mun nañ tudd sa tur Kaliphone des milliers de fois doo ko sax bàyyi xel na ñu ngi lay woo nit dina la jege sax kali maa mu tàpp la doo ko yëg parce que phase boobu mais beneen phase bi mu wax muy phase boo xamante ne nag li koy indi parce que xëy na moom daf ko cité mais waxul li koy indi mooy phase bi ñu tuddee phase d'acceptation phase boobu li tax mu am solo phase la boo xamante ne mooy sa mbokk soo ko amee mu dugg kaso doo ko beddi doo ko bàyyi mais phase la boo xamante ne léeg-léeg li lay dimbali mooy fañ la tëj day am benn nit boo xamante ne dafay xam dafay miin dafay yàgg kooku moo lay indi ci phase d'acceptation maanaam kooku moo lay njëkk a dalal kooku mooy indi phase boo xamante ne moo lay wax ne non dalal jàmm fii xoolal dara amu fii maanaam kaso jombul kenn ñëpp lay dalal yow fii du sa place gëmloo na sax yow fii du sa place amaana di nga fi génn mais ci phase d'acceptation boobu Kali si la am ñetti mbir yu garaaw si lay ñëw mooy phase boobu ngay wuti ji li nga xamante ne mooy solution par exemple ci biir phase boobu ngay xalaat wut sa avocat pour génn ci biir phase boobu ngay def démarche yooyu et ci phase boobu ngay def lu nga tuddee libération mais xam nga Kali nag li garaaw ci cas bi am surtout ay cas mandat de dépôt wala cas yoo xamante ne Kali dañoo tëj ni que ay peine yu ëpp 5 ans attention foofu nag xëy na moom ñaari phase yi mu waxul foofu laa koy indee mooy dafa am benn phase bu ñu tuddee mooy phase obscure Kali phase la boo xamante ne psychologiquement ñun boo xoolee ñi ñuy fay ñëpp Sénégal nag dañoo baaxoo leen mooy Sénégal bi il faut mu génn kaso door a gis psychologue c'est-à-dire Sénégal bi du def ay entretien maanaam si biir psychologue yi duñ def entretien ci biir kaso bi et tout ça Sénégal yi par exemple ñun suñ cabinet ñi ngay recevoir mooy ay nit la yoo xamante ne dañoo génn kaso ba pare ñooñu la ñuy sentir que ne soit dañuy am une perturbation ou quelque chose ñooñu ngay recevoir mais xam nga Kali phase obscure des phases bu dangereux surtout nit ñoo xamante ne le plus souvent seen peine yi dafay dépasser 5 ans par exemple xam nga Kali soo tàmmoon génn sangu ba set sol sa yére mu set nga dem seeti Kaliphone wala allo Kali na ko waar nice maa ngi ñëw ñu daje wala amoon temps génn dem doxante ji def say shooting def say achat wala amoon temps par exemple dem say soirée dem say yi nga tàmmoon maanaam say activité yi nga xamante ne da nga ko daan def Kali nga toog pendant 2 ans tu ne l'as pas fait une maladie peut le faire nit dina feebar ñaari at ça peut se comprendre nit dina feebar sax ñetti at mais Kali ça des symptômes classiques bi nekk si doomu aadama su dépassé 3 ans si sa activité yi nga doon def defatoo ko rek là commencera ce qu'on appelle une perturbation de conscience un peu maanaam dafay am benn perturbation boo xamante ne loolee moo mun a dofloo nit Kali loolee moo mun a beddiloo nit loolu dafay dem ba au final sa Kali même couleur gis nga couleur bi ma xool sa yére ma xam ne couleur bu noir la parfois j'oublie que ne c'est la couleur noire c'est-à-dire phase yooyu da nga siy toll nga gis nit ki àdduna dootu ko safati mais xam nga phase yooyu li tax mu garaaw Kali phase la boo xamante ne ñu bëri mun nañ ci dof parce que da ngay rëccu mais chaque jour scénario bi nga defoon ba tax nga dugg kaso day ñëwaat imagine nag su dee kaaw nabu bi scénario bi mooy lan mooy su fekkee dafa manigancé woon la rey ñu koy tegalaat vidéo boobu ci kanamam c'est-à-dire saa yu ñëwee dafay am une perturbation comme mun na ko dofloo c'est-à-dire on le sait pas je vous le dis mais que bu mu leen bett suba suñu leen waxee mu ngi waxtu suba bu ñu leen waxee mu ngi toog di saaga boppam suba bu ñu leen waxee mu ngi mbëkk miiri suba bu ñu leen waxee mu ngi def c'est-à-dire bu ñu leen bett parce que nit la c'est-à-dire nit la et surtout c'est une personne ordinaire c'est pas une personne boo xamante ne mentalement préparé wul na lool psychologiquement préparé wul na lool donc c'est une personne ordinaire loolu mun a doon loo xamante ne
daf koy dal mooy ay perte de mémoire yoo xamante ne mais beneen bi gën a grave mooy daf koy dugal luñ tuddee agressivité assume mooy ay actam soit day agressif wa ila mu doon ay acte yoo xamante ne day nonchalant et attention parce que kaso ñu si bëri du ñu préféré beneen bi mooy acte boo xamante ne c'est-à-dire da ngay yem da ngay calme et tout ça ndax xëy na da ngay jàpp ne soo yemee soo calmé mooy dinañ la dal léegi au final da ngay bëgg riposter comme ni nit ñi di defee et que foofu daf lay changer loo si sa étape bi nga nekkoon léegi loolu nag nous on l'appelle sebam foo ko déggee rek mooy nit bi kali simmeeku na léegi am na beneen attitude boo xamante ne dafay am fu mu koy dugal fu kal su neex léegi nag xam nga kali nag il faut qu'on puisse musoon nga ko wax sa live xam nga kali li tax may wax ne man je préfère sa live boo fàttali ko kali biñ doon waxu prison wu Sénégal yi musoon nañ souligner mooy ni ñu war a taxawoo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir prison yi ñu ngi doon souligner sax pourquoi pas def ay débat psychologique ak ñoom interagir ak ñoom indi waar leen xam nga kali maanaam normalement dans les normes chaque 3 mois pour bépp nit bu ñu tëj ci kaso chaque 3 mois war nga am minimum benn séance spirituelle boo xamante ne dafay tax nga def question réponse mais it nga am une orientation de base appelée boo xamante ne moo lay dimbali yow mi ñu tëj pour que au moins parce que kii ñëw di la defar des sciences psychologiques c'est juste pour mu changer sa tempérament spirituel benn sa base logique bi nga xamante ne moom ngay doxee mais beneen bi garaaw mooy daf lay defaral sa normotape nag soo ko déggee mooy nit bi nga xamante ne dafa découragé en disant que ne man bokkatuma man mënatuma bokk maanaam pas ne ce n'est plus sax man bokkatuma mais c'est-à-dire man mënatuma bokk et man mënatuma bokk boobu mooy laataa nit ñi di la beddi yow yaa beddi sa bopp et phase yooyu dafa garaaw ba kali est-ce que xam nga bëri na ay nit yoo xamante ne ñëpp seedaloon nañ leen lu baax laata